noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moom la soob mu tànnal ñu ay weer ci biir weer yi waaye moom it la soob mu tànnal ñu ay fan ci fani at mi waaye mooy buur bi nga xam ne it moo ñu dimbale ba xamal nu ngëneel yi ak xéewali bis yooyu nga xam ne daf koy tànn ci seeni morom waaye xamal ñu it ngëneeli weer yi nga xam ne daf koy tànn ci seeni morom moo ngi julli tey sëlmal ci sayyiduna Muhammad moo ki ñooñam ak saxaabaam ñi nga xam ne dañu leen a xam ci njëkk waaye xam leen ci jokk ak bokk ak jokk seen diggante ak seen borom tabaraka wa taala yàlla julli ak sëlmal nekk ci ñoom julli ak sëlmal goo xam ne dafay jokkaloo li fi ak guddi yi ñu ngi toftaloo julli ak sëlmal goo xam ne daf leen di xëccal njariñ leen di xëccal njëkk mbokk yi li ñuy jiital ci sunuy kàddu mooy tiis woo xam ne dafa dal ci mboolem jullit ñi ci kaw suuf ñépp muy suñu mbokk jullit yoo xam ne ña nga ca Turquie muy Istanbul te jamono yi ñu nekk ci ay fitna ak i coona muy li ñuy tudde tremblement de terre muy suuf soo xam ne day toog ba yàgg rek mu fudd léeg-léeg dañuy wax ne suuf dafa yëngu waaye yënguk suuf moom xajul ci nit ñi day fudd rek waaye fudd googu muy fudd nag la muy néew néew nga xam ne du mat sax benn minute fudd ga mboolem lu ko féete woon kaw lépp day daal di màbbu tàbbi ci biir suñu borom ku rëy kàttan la waaw fudd rek la suuf di def mboolem li ko féete woon kaw lépp daanu ci suuf tey jii ñuy wax ne ay nangami junni nit ña nga fay faatu ci ñoo xam ne dañuy nekk ci biiri tabax du ñu wóoloo lu dul suuf sa fudd tabax ba wàcc ñu nekk ci biir tabax ba ñëpp ànd faatu mbokk yi loolu kenn mënu ko ku dul yàlla yàlla teggi leen tiis woowu te ñee ca faatu ñëpp di jullit yàlla defal leen yërmande te tàbbal leen ci aljana ya gën a kawe waaye ñoom ñi nga xam ne it yàlla teg na leen tiis wi yàlla wallu leen te wallu mbooleem jullit ñi nga xam ne ñu ngi dund aw tiis ci kaw suuf yàlla wallu ñëpp te wallu leen ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci fitna kon xam naa ne bu ñu sëlmalee julli insha allah ñu def ay dog ñaanal leen yàlla mu teggi leen fitna joojee waaye mboolem réew jullit moo xam ne fitnaa nga fa it suñu borom tegg ko fa waaye defal ñu jàmm ci àdduna sépp rek foofu aw nit nekk suñu borom sotti fa jàmm ndax doomu aadama yi dund ci kaw suuf jàmm rek a xaj ci ñoom yàlla ñu yàlla dooli jàmm mbokk yi dafa mel ni fan yi ñu ngi doon ubbi bérébu jàngukaay boo xam ne Cheikhul Khadim lañu ko doon liggéeyal muy li ñu tudd ab université complexe Cheikhul Khadim Sëriñ Muntaxa jiite ko yàlla yokk ko ak wér te sàmm ko te defal ko ndam ci liggéey bi nga xam ne daf koo doon ci ay waajuram ak i magam mbokk yi Sëriñ Tuubaa lépp luñ koy defal ci kaw suuf te loole di màndargaal xam-xam mooy liggéeyal nañ ko liggéey bi mu gën a bëgg ci kaw suuf ndax Cheikhul Khadim kat tasaare xam-xama ko indi woon ci kaw suuf yaatal xam-xama ko indi woon ci kaw suuf gindi nit ñi teg leen ci siraatal mustaqim moo ko indi woon ci kaw suuf te nit ñi mënee su leen a gindi teg leen ci yoon lu dul ne danga leen a jaarale ci yoon xam-xam ndax àdduna lëndëm la ku fi nekk te ànd ak mbooloo bëgg a dox faw nga am làmp boo dox boo xuuse ci biir lëndëm gi te làmp bi nit ki mën a xuuse ci biir lëndëm ji di lëndëm gu àdduna nag mooy xam-xam mu mel ni nag danañu faral di nettali benn bayit boo xam ne bi mu koy ñaan boroomam tabaraka wa taala di ko ñaane fii ci dëkk bi booba dëkk bi ay mala la fi bokkal dëkk waaye genn kër gu du sanc boppam taxaw fi woon ba noppi muy ñaan bil Mustafa lii banal quduusu madrasatan biha yazulul adha wal jahlu wal kabatu
mu ne ci daraje yonent yàlla Moustapha suñ borom may na ma fii ci dëkk bi ab jàngukaay. léeg-léeg nag danaa dégg nit ñi di ci wax loo xam ne mën naa wuteeg man li ma ko gisee ndax ab jullit boo xam ne làmmiñam du ci tooñ boroomam du ci tooñ moroomam booba jullit lépp lu muy ñaan daf cay am yaqiin. moo tax Seexul Xadim li muy ñaan diggante ba boroomam daf ciy am yaqiin gu toll ni dafay mel ni lu ko boroomam defal ba noppi la loolu rek la dafa am yaqiin ci diggante ak boroomam ndax jaamu yàlla boo xam ne aw làmmiñam du ca tooñ boroomam du ca tooñ moroomam ay cëram du ca mooy boroomam du ca mooy moroomam booba jaam lu mu ñaan boroomam defal ko moo tax buy ñaan boroomam day am yàqin ci ne lii muy ñaan boroomam defal na ko moo tax mu ne bil Mustafa lii banal quddus ci daraja yonent yàlla Muhammad ci la ma suñ borom tabaxale ab jàngukaay boo xam ne biha yazulul adha wal jahlu wal kamadu jàngukaay lay doon boo xam ne buñ ca yeggee dana fi jële ak réer dana fi jële lor na mbokk yi mbooloo mu ànd te doxuñ ci xam-xam loolu rek a juddu ci seen biir wal jahlu dana fi jële réer mbokk yi mbooloo mu ànd bu nekk te doxewuñ xam-xam ci làmbatu rek lañuy wéye wal kamadu waaye mbooloo moo xam ne dañoo ànd di dox te jiitaluñ xam-xam ci seeni dox njàqare rek lañuy dëkki suñ sàmba mi baax ma daana wax ne nit ñi ku leen dajale te defaroo leen ba ñu defaru ay bukki rek nga dajale boo tëddee rek ñu lekk la booy tëddee nelaw ñu te lekk mooy loolu ànd ak mbooloo ba noppi yow mi ànd ak ñoom defaroo leen ci ay njaaxum rek ngeen dëkk wala kulli xaal moo tax mbokk yi mbooloo xam-xam lañ leen yore Cheikhul Khadim yoon wi yoonu xam-xam la ci xam-xam la ko fondé waaye nag mbokk yi liggéey bii li muy rëy rëy dañoo door rek waaye yëggalaguñ ndax bu liggéey bi yeggoon ba ne coreet sax lay yor liggéey bi moo ëpp lañ def ci biir liggéey bi waaye nag ñu xam ne loola de ñii ànd ak Cheikhul Khadim àttan nañ ko mbokk yi taalibe yi ñoom ñoo yooyoo jaajëf ñoom ñoo mat a sant ñoo mat a delloo njukkal ndax mbokk yi yoonu murid wi ak yoon wudul moom sax foofi dem lu fa taxaw lu nekk taalibe yaa ko fa taxawal Cheikhul Khadim bi muy sanc dëkk bii ay taalibe la ko àndal ñu dugg ci biir gott bi di ko goral bi muy liggéey lu jumaay njaareem ji te jumaay njaareem ji ku ne gis na ne fi ne ba nëga ni jamono du ko weesu ku ne xam na ne kon jamono boobee lañ ca def ci alal appuut waaye ku ko def murid yi ndax maam Cerno Ibrahima Faty la jiital mu doonoon jawriñ ja taalibe bu nekk nga génneel 20 ak juróom-ñett sa bopp waaye génneel ko say doom ak say soxla muy ñi nga jaboote ci biir kër gi ñëpp ba ci say surga mbokk yi loola Cheikhul Khadim doon dajale moo taxu jumaay njaareem ji moo tax taalibe yi ñu mat a jukkal lañ ba mu ca jógee bind tubaab bi ne dafa bëgg tabax jumaa ci Touba ba tubaab bi jox ko autorisation 4 millions ya nga xam ne moom lañ ci njëkk a dajale mu jox ko maam Cerno Ibrahima Faty ñu dénk ko maam Cheikh Anta Gaawaan ñi ngi ko dajalee ci ñàkku murit yi te li Cheikhul Khadim amoon yéene mooy lu ngeen soxlaati ngeen dajale seenu ñaq defal ko seen bopp ndax bu ngeen ko defalul seen bopp kat da ngeen dem ci kaneen ndax danaa wax ne lu ngeen mënul seen bopp ku leen wërta sañal manal leen ko te ku leen manal dana leen sañal daf doon bañ nag keneen ku wërta sañal murid yi sañal leen loolaa tax lépp lu ñu aajowoo daf daa wax ne na murid yi dajal seen ñaq mbokk yi bañ ci jógee jumaay Tuubaa ji Cheikh Mamadou Moustapha ñëw ne daf ko bëgg a taxawal ci seen ndigalal way jur te ku ne xam na ne bagage yi war a jëlee maanaam bagage yi war a liggéey jumaa ji lu ko war a transporter jële ko njaareem indi ko Touba amul woon ñu ne kon faw ab raay am raay bi ana ñeen ñoo ko taxawal murid yi ñoo joxe seenu ñaq joxe seen doole ñoo joxe seenu ñaq muy seen poos waaye ñoo joxe seen doole ba taxawal raay bi ñu transporter ci bagage yi liggéey ci jumaay Touba ana jumaay Touba lu ko liggéey ñaq murid yi sax Mamadou Moustapha taxawu ko ba mu sori lool mu dem wuy ji boromam sax Mamadou Fadal yeggale ko ànd koo ki rakkam ana lu ko def ñaqu murid yi mbokk yi bañ ci jógee
barki démb bi ñuy liggéey jumaa ji ci Ndakaaru ñuy wax di def nañ ci 19 millions def nañ ci 20 def nañ ci 19 milliards def nañ ci 20 milliards ana lu ko génne ñàkku murit yi kon mbokk yi yoon wi lu fi taxaw du nekk murit yee ko fi taxawal kon jaajëf ji nag dëgg-dëgg ñoom ñoo ko yayoo ndax léeg-léeg sax nga gis sëriñ boo xam ne dana ñëw ci xalifa bi ànd ak taalibeem ñu ne jébbale na téeméeri million waaye jógewul ci poosam de ay taalibeem la dajale ba ñu ñëw mu ne leen sëriñ bi kat nangam la soxla bëgg naa nag ñun waa kër gi bu dee kër Cheikh Mamadou Fadal la bu dee kër Cheikh Mourtada la bu dee geneen kër gu mën a doon ñu ne bëgg nañ ñu dajale nangam taalibe yi kenn ku ci nekk yaay dem dugg ruq ñëw joxe ñu dajale ba mat ñu ànd doo ñoom ñëpp yot sëñ bi ñoom ñoo dajale seen ñaq jox sëñ bi sagale ko mu dem yot xalifa bi kon mbokk yi lépp taalibe yi la kon nag yàlla moo tuddi liggéey bi te ñu ko taxaw ñëpp suñu borom defal leen yiw bu bari mbokk yi yoon wi yoonu xam-xam la léeg-léeg da nga faral di dégg ci sunu waxtaankat yi ñu di ñu wax ne sëriñ bi nekkul ci téere sëriñ bi nekkul ci jàng Cheikhul Khadim boo koy wër te waroo ko ci alxuraan ak sunna foo koy wër ndax ba mbokk ma ñëwee ci moom ne day joxe boppam day jokk ci sëriñ bi kàddu yam doon jëfandikoo daf caa boole ginnaaw bu yàlla wéyee yónnente bi wéy sëriñ bi daf ko caa tegal ne ko ma wéy ndax man fu yàllaa ko bi yónnentem nekk néew ma fa fu yàllaa ko bi yónnentem nekkul defuma fa dara kon Cheikhul Khadim ku koy wër ci diggante yàlla ak yónnente yàlla Muhammad ci nga koy wër ndax diggante boobu rek lay bàggante mooy ci alxuraan ak sunna rek la nekk kon bu ñu kenn wax ne nekkul ci téere kay ci téere la nekk sayyidatina Aïcha soxna la ci yónnente yàlla Muhammad mooy umul mu'minin sayyidatina Aïcha bi saxaaba yi ñëwee ne ko lan mooy jikko yónnente yàlla Muhammad dane kaana xuluqul Qur'an jikkoy rasulullahi mooy alquran kaana qur'anan yamshi ala al ard alquran la ju dox ci kaw suuf maanaam lu mu jubloo wax mooy ay jikkoom ay meloom ay jëfam aw doxinam akub jëflanteem lépp daf koy nattale ci alquran moom yónnente yàlla Muhammad loola moo tax mu ne leen kaana xuluqul Qur'an jikko yónnente yàlla Muhammad mooy alquran Cheikhul Khadim ne nadaafatuhu min allahwi kulli taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu nee na ci laabal gi suñ borom laabal yónnente yàlla Muhammad nee na ci la ma yàlla laabale waaye ku koy wër ko ci alquran ak sunna ginnaaw nee na ci liñ laabale yónnente yàlla Muhammad ci lañ ma laabale te ci alquran ci lañ defare yónnente yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi kon Cheikhul Khadim ci alquran lañ koy wër ak sunna si yónnente yàlla Muhammad war mu ne nadaafatuhu min allahwi kulli taharat sama lépp suñ borom laabal na ko ci laabal gi mu laabal yónnente yàlla Muhammad wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu mu ne kaw suuf si nag benn yitte laa fi am muy yeesalal yónnente yàlla Muhammad sunnaam kon bu ñu kenn wax ne néewul ci téere kay mi ngi ci téere yi lépp lu waay nekk ne murid laa te li nga nekk wuuteeg la Cheikhul Khadim nekkoon ci sa bakkan nga nekk waaye nekkoo ci Cheikhul Khadim loolu mooy li wér lépp lu fi nit nekk te li nga nekk wuuteeg alxuraan wuuteeg sunna si yónnente yàlla Muhammad ci sa bakkan nga nekk waaye nekkoo ci li Cheikhul Khadim nekkoon ndax ca loolu rek ci la Serigne Touba nekkoon kon nag mbokk yi ñu xam ne Serigne Touba ci xam-xam la woote yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqawa nee na yéen ndaw ñi nekk ci yoon bi bu leen kenn dévier naan leen ak taalibe rekk am solo déedéet na la firi lan mooy ak taalibe ak taalibe mooy sax ci alxuraan ak sunna si yónnente yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi Cheikhul Khadim ne yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tastaxilu anil huda bu leen soxlawoo ci kaw suuf lu dul ak njub wa bil ulumi istaxilu waaye nag njub googu bala ngeen ko am da ngeen wuti xam-xam ba am ko door a am njub ndax mbokk yi xam-xam mooy jumtuwaay bi nga xam ne mooy may ak njub ci kaw suuf mbokk yi Cheikhul Khadim ci xam-xam la woote ba mu ci jógee dana yaa maxshara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya nee na yéen mboolem waxambaane yaa maxshara subbaani la wax in xiftum xajal nee na bu fekkee ne ragal ngeen gàcce
fa qaddimu taalluman ala amal dee leen jiital xam lu ci jëf ndax balay jëf a rafet rek xam daa jiitu moo tax yonent yàlla Muhammad daf daa wax ne al ilmu imaamul amal wala amalu taabiuhu nee na xam-xam mooy imaamu jëf jëf ci ginnaaw xam-xam la war a topp maa ngi dégg mbokk mi doon bayaan léegi di ko wax wa ashraful aslayni ilmun qudima moom bay xadis boobu la Cheikhul Xadim firi xam-xam mbokk yi moo war a jiitu moo tax Cheikhul Xadim ne yaa masara subbaani in xiftum xajal bu ngeen ragalee gàcc na ngeen jiital xam-xam ci jëf waaye bu ngeen demee bay wuti xam-xam nag fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firan wa birya nee na ngeen jiital xam-xamu tawxiid mooy xam-xam bi nga xam ne mooy tax nga xam cër bi nga war a jox yàlla cër bi suñ borom yaayoo ci sa xol mbokk yi loola xam-xam rek ko koy def ci nit danaa di faral di ko wax lu bari yenn nit ci nit ñi nga xam ne dañuy woote woon ay murid lañ te xër jàpp leen léeg-léeg ñuy dem ba jàpp ne xasida yi ñuy jàng kawe na kawe goo xam ne mën naa gën a kawe alxuraanul karim léeg-léeg ñuy dem ba jàpp ne Cheikhul Khadim mii di seen royuwaay di seen yaakaar mën naa kawe yonent yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi waaye léeg-léeg sax nga dem ba gis ci koo xam ne moom day jàpp ne Cheikhul Khadim sax darajaam moom ëpp na di doon am mbindeef maa ju di ko tëkkaleeg yonent yàlla Muhammad waaye moom sax day mujj ne far yàlla la mbokk yi loola xam ngeen lan moo koy indi mooy xër gu jiitu xam mbokk yi xam dafa war a jiitu xër ndax doomu aadama bu xëree ci lu baax te fekk ne mu ànd ak xam-xam dana xër ci jëf lool waaye nag lu mu jëf mu rafet te ngeen wax ji bu baax ki xër ci lu baax te xër ga ànd ak xam dana xër ci jëf lu baax lool waaye lu mu jëf mu rafet waaye mbokk yi kooku safaana mooy ki nga xam ne daa xër ci jëf lu baax te xàmmeewul dafa xër ci lu jëf lu baax te xàmmewul kooka mbokk yi lu mu jëf rek jëf ji day yàqu mbokk yi moo tax xam-xam Cheikhul Khadim nee na moo war a jiitu jëf idil amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal Cheikhul Khadim nee na xam jëf saa soo xamee ne jiital nga ko ci xam rek jëf ji day yàqu moo tax xam moo war a jiitu jëf mbokk yi Cheikhul Khadim nee na wa man tajarrada li taatil jalil xabla taallumin fa xumrul la nabi nee na képp koo xam ne jóg nga futtiku bàyyi say aada bëgg a wuuteeg sa bakkan bëgg a wuuteeg say cër bëgg a wuuteeg sa xel bëgg a jëm ci sa borom te nee na jiitaloo wut xam-xam ba noppi doolu jóg jëm ci yàlla nee na yow de ab dof nga boo xam ne dese woo dara ci ab xel fa xumrul la nabi la wax dof nga boo xam ne dese woo dara ci xel kon mbokk yi xam-xam moo war a jiitu jëf waaye nag mbokk yi ñu xam ne jàng amutu sant ci la ñuy daaneel incha allah mbokk yi jàng amutu askan mbokk yi xam-xam amul wenn askan wuñ koy askanale wuñ ko moomale mbokk yi jàng amul wenn sant wuñ koy moomale ndax léeg-léeg da nga ko faral di dégg ci nit ñi sa njàng mi dafa bari li ngay jàng kenn du la ko laaj santoo nangam tuddal ay sant yoo xam ne jàpp nañ ne ñooñu rek a war a jàng santoo nangam kon li ngay jàng loo koy doyee waaw kan moo ne la ko sant nangam ak nangam loo ko war a jàng xanaa xamoo ne ka sant Mbàkke mbaa mu sant Buso la ko yàlla sant ci kaw suuf yow mi sant Mbay mbaa nga sant Jóob loolu rek loolu yàlla sant kon nag nañu war a jànge ñoom Mbàkke Buso bi noonu nga war a jànge yow mi sant Mbay mbaa nga sant Jóob yéen ceem comme ndax yéen ñëpp la yàlla sant la yàlla togg jëf amul wenn askan wu ko yayoo bàyyi wenn ñëpp ko yayoo annaasu min jihati tamthili akfaw abuhum aadamun wal ummu hawa Cheikhul Khadim nee na nit ñii ci kaw suuf ñoom ñëpp ay nawle lañ abuhum aadamun wal ummu hawa ñoo bokk ndey ak baay ñun ñëpp suñuy maam mooy aadama ak hawa ñaari nit nag bu fekkee ne ñoo bokk ndey ak baay boo demee ba di ca tagg kenn di bàyyi morom ja mënatoo koo taggee ci askan faw jikko rek nga ko mën a tagg am déet ñaari ñu bokk ndey ak baay boo taggee kenn bàyyi kenn ki rek jikko nga ko mën a tagg waaye mënatoo koo tagg ci ñun ñëpp ñoo bokk aadama ak xawwa
war Cheikh Xadim annaas min jihati tamthil akfaaw abuhum aadamun wal ummu hawa fa in atayta bi faxrin min dawi xasabin yufaaxiruna bi fa tin wal baa subhanallah Cheikhul Xadim nee na ki ñëw ne la diwee saa maam diwee sama maam diwee sama maam tooyalal ba nag suuf ne ko sa maam day ngi nii ci lii rek lañ ko bind fa in atayta bi faxrin min dawi xasabin yufaaxiruna bi fa tin wal baa mal faxru illa li ahli l ilmi innahumu alal huda liman istahda adilaw Cheikhul Xadim nee na bu fekkoon ne am na ñenn ñu war a puukaréewu ci kaw suuf mbaa ñuy ndamu nee na boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo xam ba noppi di jàngale li nga xam ñoom rek a war a ndamu ndax ñoom ñooy lampi jamono ji nga xam ne ci ñoom la nit ñi di niitoo ba xam fu ñuy jaar kon nag mbokk yi kaddu gi ñuy yëkkati kaddu jaajëfal murid yi rek la ci seenu taxawaay ndax lépp ñooma lu fi mos a taxaw ci Cheikhul Khadim ba nëgëndi rek lépp murid leen yàlla na yàlla fay leen te fay it kilifa yi nga xam ne ci ñoom lañ topp ci seen ginnaaw ñu jiite ñu te jiite nañ ci siratal mustaqim yàlla defal ñu tawfeex